fu ñëpp foo xam ne alal jàmbur la wala ñëpp a ko bokk war naa doon loo xam ne da nga koo moom wala ñëpp maase ji moom ko jox ko jàkk ji moo tax jàkk ja nekk jàkkee dëgg-dëgg àgg na ci lislaam ci ay mabaadi am na foofu boo ko tax kon nañ xam ne loolu lu yàgg ji lislaam la yaatal ji itam bu am jàkkee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jee ci Madina ak Makka ndax fu ci ne ay kër loolu ñuy nangu kër yi di ko yokk ci jàkk ji ba jàkk ji ak suñu wërsëg kon loolu lu yàgg ci lislaam la yoonu murid bi itam nañ xam ne ginnaaw bu sëriñ bi ñibbisee Tuubaa ba Cheikh Mouhamadou Moustapha wutu ko fukki at ak juróom-ñett boobu xam ngeen dëkk bi tuuti na lool daanaka mënutoon sa am village ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadil nag bi ñu doxee ak diir c'est de dëkk bi tàmbalee nañ Cheikh Mouhamadou Fadil moo xëyoon bis wax ne xoddiku ca bëgg a rekk waaye suñ dëkk bi nag loolu du fi am waaye nag mënta nekk daal di def lotissement bii ñuy def andi tey ba dëkk bi mel nii nag Cheikh Maodo Fadil ba mu koy def daa waxoon ne lu ma gàll ci kaw ñëpp la ci sama kër bopp la laa koy tàmbalee daa def ñu xaaj biir kër dagg ko boo demee ko Cheikh Maodo Fadil da nga xam ne la ci ginnaaw lépp ci biir kër dañ ko def ko fa la ko tàmbalee Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne moom la defoon jëwriñ ja mu di ko liggéey mu tàmbalee ko ca kër waa ji Soxna Fatma loola war a dëkk yu mel nii nga kon nit ñi waa kër Sëriñ Tuubaa ñu leen di yërëm foofu waaye liñ leen di yërëm nag nit ñi boo leen bëggee dimbali dañ leen teg ci aw yoon loolu mooy di indi liggéey bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba muy sanc armée yu bees la waxoon na ko neewoon nag lii may def nit ñi xamaguñ ko waaye liñ ciy bañ de dana leen jural denc bu ñaaw nag armée yi sori gën te Sëriñ Tuubaa fu mu fàggu rek ci biir suuf Tuubaa si rek matane lu ko ndax daana wax ne li ma war a def ci ni suuf Tuubaa mën na ko ci moom waaye booba bi ko Cheikh Sidi Mokhtar di doxal booba jaaxaloon na ñëpp waaye ñëpp def nañ ba xam ne njëriñ la ndax ko dugg ci armée bi xam ne lépp mu ngi jëmoon ci armée yii da nga xam ne doontoon lu wala Cheikh Abdoul Khadir Mbacké diggante bi fi nekk yàggut ak Cheikh Saliou Mbacké xam ngeen ne def na ko fi ay yoon ba ci yoonu Mbacké lu mag bii ba mu demee ba ñu fi metti ba ëpp nag ci la fa mujj taxawal ndax boobu bëggutoon muy lool ay kër ndax am na ci yoo xam ne ay kër la yu dëkkee moo xam ne di fu ko dindi bu dee defe rek la mu yàq la lépp waaye corniche bi xam ngeen ne lépp benn yoon ba ñaari yoon ba ñetti yoon Serigne Saliou Mbacké dindi na ko ngir bëgg mbedd yi feex ndax da ci daa gisee bu sore danaa wax ne réserve yi li tax ma di ko tere mooy ab dëkk day dox te dëkk buy màgg day ànd lu bari war naa am jàkka war a am fajukaay war a am yeneen yoo xam ne day ànd ki dëkk war a am marché bu fekkente ne dëkk nañ lépp nag ba dëkk bi wutum nooyee boobaa luñ soxlaa dana di jafe kon ku ba ñoom loolu la maa ngi fàttaliku sama kër gi ñu nekk ci Jannatul Salaam ci wetu héliport bi moo koy am la ma ci jotale mooy moo tax ndigal rek am solo ndax dafa fekk ñu joxoon ma ay pàcc yu ko jege ci wet gi fekk am réserve la ma dem ba di ko bëgg a tàmbali boobu ku ñu wax ndànk bi moo nekk seen village mu ne sëriñ bi de daal joxe ndigal ne réserve yi yëpp bu ko kenn laajate daal ma nag xam naa boo ci mën a waxtaan ak sëriñ Modou Gueye nga yóbbante ko bu baax ma dem wax ci sëriñ Modou Gueye ne ma cancaay dama sa bopp ma ne ko yóbbu naa ci sëriñ bi ba mu ko waxee sëriñ bi jox ne ko nañ ko jox ñetti pàcc yow ko joxoon ci wàllu ci mooy sa kër ba yàlla def ma gisaat sama bopp sëriñ bi dama ko siyaare rek mu ne ma mbaa dama santaani woon ci pàcc yi def nañ ko ma ne ko def nañ ko ma ne ñaata pàcc lañ ko jox ma wax ko ñett mu ne ma kon nañ la jox nga léegi féetale ci wàllu bi daanaka muur bi bu fekkee joxoon nañ fekkee nañ ko dim te jox ba si kon moo tax liggéey rek am solo kon ñoom yërmande ci ñoom day kon waaye bëgg a dimbali nit ñi ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké fàttaliku ngeen ne penku ci wàññi ay mbaar rek a góor yëpp doon suñu tool yëpp nekkoon ay bitik
waaye ci biir ak xilaafam ci la xëy joxe ndigal man mii la ko santoon ma àndoon ko ñu ko war a àndal moo ne mbaar mi kon dañ ko tàmbalee ci mbaarum ko Sëriñ Fallu mi nga xam ne Cheikh Mamadou Fall fi la day génn di fi waxtaan ci Magal Touba waaye dañ ko tàmbalee ba nga xam ne yëpp war ñu jógee fa Sëriñ si mu Cheikh Abdoulaye Mbacké dindi mbaaram loolu fi liggéey kon loolu fi yàgg ak Cheikh Sidi Mokhtar xam ngeen ne li ñu tàmbali ci corniche bi ci mujj ak nekkam ci la ko santaane woon bañ defoon ko ba lépp set ba mu mel ni mu mel tey waaye xam ngeen ni nit ñi bu ndigal yàggee rek dañu jàpp ndigal bi dafa mag ba tax ñu delluwaat ginnaaw bi itam ñoom moo ko waxee Cheikh Mamadou Bara ak Cheikh Mamadou Mountakha ñu ñëwee itam xam ne lii muy def nit ñi lay defal ndax ku dox ab diir da nga xam ne wala al-aaxiratu xayrun laka mina dunya wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa képp ku ci amoon fii ne ak xat-xat bu nongoo liggéey def xolam rek yàlla dana ko ci ubbi buntu yi gën a ñëw ci moom. kon li ci desaat rek mooy sëñ Saliou nga jotlewaale sëriñ bi ne ko Cheikh Mamadou Mountakha wax na ne ginnaaw bu dee bu liggéey yëpp ak itam nañ xam ne saytu gi ak sàmm gi da koo tegaat ci loxo sëñ am bi li tax mu teg ko ci loxo bi nag mooy corniche bi ak marché bi yëpp saytu gi ci loxoom la ko tegaat ndax fa mu ko tegee mooy dëkk bi di Touba ba ko Serigne Touba ñaani borom ba may ko maam Cheikh Ibra moo àndoon mag ñu góor dëkk bi seetal Touba kon bu demee ba adduna nax ba lënt yi bari Cheikh Ibra képp ko du ci liggéey moo tegaat ko ci loxo kon nag li mu ci ñaan mooy lépp luñ fi jëlee woon nañ fexe ba bu mu fi des waat loolu mooy li jiitu ci liggéey ndax maam Thierno ci ginnaaw Serigne Touba ci teewaay Cheikh Mamadou Moustapha ak yow Serigne Touba gépp ak maam Cheikh Anta ak rakki Serigne ak mboolem magiteer bi wax ju gudd la waaye ca biir wax ja waxoon na Cheikh bi ne ko Ibra Fall waneeru yoon ndax ba ñëpp gën a njëkk yaa leen gindi woon waneeru yoon lëndëm bu gën a métti gi amoon nag moo amaat ndax ki daa gis ba gisatu boobu lëndëm moo gën a métti kon nag yéen itam da ngeen xam ne lii ngeen def da ngeen war a waatu yoon ndax Cheikh Ibra kat képp ku jëriñ ci Serigne Touba ci moo la ko yàlla jaarale ndax moo wane Serigne Touba wan ni ñu war a jëriñoo ci Serigne Touba ndax bu defutoon noonu kat Serigne Touba dana ñëw ba delluwaat te kenn du jëriñ ci moom kon na ngeen xam ne marché bi tey ñu jël tudde ko maam Seydou Ndiaye nañ xam ne delloo njukkal Cheikh Ibra Fall na ko Cheikh Mamadou Fall delloo njukkal ca jumaay Touba kon Cheikh Ibra dara lu ko jomb ci yoonu Murid amul dara lu ko jomb ci mbirum Sëriñ Tuubaa amul fenn fu mu war a yem ci mbirum Sëriñ Tuubaa yi amul ndax sëñ Abdou Khadre daa fi bi ka sa'altu maliki kawniya nasu nuura saliki wa sin jisa bi nasiki bi man jala wal mu xam mu ne bi man jala mooy sëñ Mbàkke Buso ndax mbiram dana fàng wal mu xam mooy Cheikh Ibra Fall ndax mbiram yàlla da ko lëm am na xaalis ju mag ju siiw joo xam ne ñëpp ko dégg ñëwoon na ci Serigne Touba ba mu dikkee daal di wax sëñ bi ne ko yaa mën a noonu ko sëñ Moussa Ka waaye yaa mën a boole ñaari gaay yu bokktu yoon ndax sëñ Mbàkke Buso Moustapha waxtu juróom waaye Cheikh Ibra Fall mos a julli waxtu juróom ba Serigne Touba génnee mu wax ko sëñ bi dana ko faq di ma anta xadim ne ko da nga xam ne bis nekk kenn gënatu laa mat xaalis kon lu mu seetlu moom Sëriñ Tuubaa firi na ko kon waxtu mu ne damay wax ne ku ma gis nga am lënt ji lu mu seetlu rek sëggam Sëriñ Tuubaa gëmatu ko ba Sëriñ Souhaïbou lii leen sëñ bi defoo Sëriñ Souhaïbou Moustapha dégg mu ne Cheikh bi mas naa ñëw ci kër sëñ bi ci njaareem fekk ñuy lay kër gaaka buub ndax loolu moo ko fi indi Cheikh ba mboolem lu ñuy jëriñoo ci yoon muy toog ci suuf ak
toog ci kaw joxe ak lien digal la nga def lépp Cheikh bi daa ko di ci yoon suñu son bu nee na dafa dugg ci biir kër gi seen sëñ Banda Sow boobu mu bokk ci ñu lay atu bi kër gi nee na Cheikh bi naan ko ci bu ngeen xamoon li ci bu ëttu kër sëñ bi ànday ko kon na ngeen xam ne lii leen sëñ bi defar seenu defar la adduna ak alaxira ndax yéen fu ngeen nekk rek ndigalu sëñ Tuubaa moo def bàyyi te boole wu leen sëñ Tuubaa dara ndax seen lépp dara génn ci sëñ bi bu ngeen jugee ci yeneen duggaat ci yeneen ndigal te ndigal lu ci accès da ngeen koy teerloo xaar kanam bu tàlli ak mbégte mu rëy moo xam ne loolu kenn xamutu ñëw kon li ci des rek mooy yokk yitte ak taxawaay bi ngeen xam ne Serigne Touba liggéeyal ko ba mu gërëm la ci la defaroo ko adduna nekk ci la defaroo ko àllaxira nekk kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax te fexe ba xam ne yoon bi Serigne Touba la Cheikh bi daaw rek sëñ bi ñag na ko waaye li koy wóor rek ci biir ñam bi la juddoo kon nañ góorgóorlu ñun fexe ba li wóoral ñam bi ñu ma jàmm yàlla nañ si yàlla dimbali ci barke Serigne Touba ak barke liggéey bii ngeen doon liggéey Serigne Touba ci buntu moo Cheikh bi ndax moom kon lu jaare ci moom Serigne Touba dana ko gaaw na ko waxtu ne ma di ko fàttali ci mujj njaareem sëriñ bi dafa jël moom mu weex dafa jël moom mu weex am na ko lu jël moom mu ñuul am na ko lu weex day jël lu ñuul li am na ko lu weex jox ko Cheikh Ibra ne ko Ibra Fane ba ma kenn xamugul man naa ne yow rek ma xam bu fekkoon kenn dana ma xam ba ma kenn xamugul ma ne yaa ma xam waaye man nag kenn du ma xam jël bu weex bi ñu am lu weex def lu ñuul ci biir bi ñu am lu weex am nga ko def lu ñuul ci biir jox ko Cheikh Issa ne ko Issa ne bi ma ñëpp xamee bu ma kenn doon xam ne xam nga waaye kenn du ma xam kon Sëriñ Tuubaa kenn xamul ko lu yàlla te ñu xam ne la waxoon maam Cheikh la ndax boo Cheikh la dafa yónnee ci moom ci njariñ ne ko maam Mbàkke ndax deseeti nañ fi dara ndax boo xéwal ni daal sotti ko bu bari boobu sëñ bi ne ko neen Ibra Fall la ma waxante woon ci Mbàkke lépp lu ngeen gis ci adduna na ngeen xam ne ndab la luñ duy ba mu tuuru waaye la tax ñu doon duy ndab la ëllëg tax kon saw bi lépp ëllëg la kon yéen na ngeen xam ne seen mbir mépp ëllëg la te dëggal ngeen koy ndax Baye Fall li Cheikh Mamadou Mountakha wax Baye Fall du dara ñi ko yëkkati ay téeméeri million di ko joxe te boo demee fekk ko ci néew daal ci yéen rek leen ko gis kon danaa ci def ni borom xam-xam si di leen ñes seet si woon ko ci biir waxtaan wa rek ñuy firi bayitu ila yaqaadallahu mbaaram yëpp kooku ne ko loolu de nit ñi dañ ko firee mu ne kooku amul la waaye day mel ne bu ma toogoon a ñëw nga yor kaasu café ma yor kaasu café ma naan kaasu café ba noppi ñu xelliwaat ci kaas bi mën naa sañ naa laa wax ne la kaas bi ma naan moom man képp ko naan te kenn dul ko naan ba mu waxee ma ne ko déedéet bu ko firee noonu loolu complexe la si leen des ne ko te loolu bokk ci biir yoon bi ne ko li nga wax complexe la ne ko bu ko firee noonu ila yaqaadallahu maa lam yakun Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yàlla suñu moom defal na ma loo xam ne mosu ko defal kenn te loolu ko defal kenn daanaka loolu nag xam lii mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di yonente yàlla Suleymaan daa ñaan Rasulullahi daa ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma nguur boo xam ne kenn mosu ko am te kenn dootu ko man daanaka Sëriñ Tuubaa rek dafa ñaan suñu borom ne ko ila yaqaadallahu maa lam yakun ne ko benn firnde rek laa def ci jox Cheikh Ibrahima Fall muy Baye Fall kenn ku ko am ci àdduna wut benn rek ci jiw ñu ngi sant di gërëm nag mboolem ñi ngeen àndaloon liggéey bi Serigne Dame Soda mi nga xam ne moo doon jot li kàddu yi léegi ci turu Serigne bi wax na ko ñun ne ñëpp kon jërul ñu leen di jëlaat ndax bu leen tuddee rek sama tudd ne lu tànn nga ci biir waaye ñu ngi sant ñëpp kon li desaat ci liggéey bi mooy bu koor gi jeexee ba ngeen jógee ci ndox mi Serigne bi daal leen jàppalaat bés.
ngir garab yi ñu war a jëmbat garab yi waa commune bi la sant barbar yëpp ñu wër ko ndax comme dafa ne ci kaw yoon boo muti barbar du mën a sottee bi ñu ko xoolee nag daanaka ñeenti junni barbar dana ko war garab yi itam waa Touba ci kanam ñoom la ko sant ak daayira bi ñuy wax booloo ànd naatal Touba ñoom ñoo toppatoo garab yi bu ko defee sëriñ bi taxaw ko ñu jëmbataal ko ba corniche bi rek kon loolu sëriñ bi moo koy fàttali bu demee ba liggéey bi jeex di sant bu baax rek di ñaan liggéey bii bu may nekk aaxiru xidma ci liggéey sëriñ Touba te yitte ju fa àndaale suñu borom fekk ko aajo ji fi waaye àndal yàlla fekk bu dee wéer di yàlla na ko yàlla saafara bu dee yitte ji mu soxla te bëgg ko yàlla dimbale mu am ko mu karam jot ci barke Sëriñ Tuubaa